شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci nuyu lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. di kontaan lool ci toogaat fii ci bis bi nii ci aar bi bu nga xamante ni ci lañuy amal jotaay bi di xamante ni jotaayu xam-xam la. di nuyu suñ kilifa yi nga xamante ni ñoo fi teew di jéggalu it toog bi nga xamante ni toog nañ ko féete leen kaw daa nekk loo xamante ni lu mënul ñàkk la. ni ki noonu rek lañuy góone di wéyal jongante bu nga xamante ni jonganteem xam-xam la. di woo Sëñ Abdou Gueye mu daal di ñëw jàng balaa ñuy commencé liggéey bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. waa tey suura Asr 2 kon seen laaj bu njëkk ci xadis la jëm mu ni tur yi mu ñu lay waaj wax ñett ñii ñaata xadis lañ nettali jëlu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Abdullah ibn Omar ak Abdullah ibn Mas'ud ak Aïcha kenn ku ne ñaata xadis la nettali. bismillah. nee na Aïcha bintu Siddiq nee na moom mi ngi nettali 2210 ci ay xadis. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu moom mi ngi nettali jëlee ci yonente bi 848 xadis. Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu mi ngi nettali 1630 ci ay xadis. kon dañuy ñëw ci deuxième laaj bi ci arab la jëm mu ni baat yi mu lay jox da nga koy yóbbu ci jamo ay mufrad la da nga koy yóbbu ci jamo xattun ak naadirun naarun bu firi safara ak sirrun ak sullamun ak sha'nun ak axun. xattun xuyutun naarun niiraan sirrun asrar sullam salaalim sha'nun suunun axun. iqwatun. laaj bi ba tey ci xadis la mu ni ñett ñim lay bëgg a wax ban année lañ faatu muy Abu Hurayra ak Anas ibnu Malik ak Xasan ibnu Ali kenn ku ne ban année la faatu. Abu Hurayra mi ngi faatu am na ñu ne mi ngi faatu 57 am na ñu ne 58 am na ñu ne 59
Hassan mi ngi faatu ci atum 50. Anas mi ngi faatu ci atum 93 gàddaay. mu ni Daaru Salaam dëkk Daaru Salaam kañ lañ ko sos kañ la ko sëñ bi sos ak sëñ bi ban année la demoon Gabon ak ban année la demoon Mauritanie ak sëñ Fallou Mbacke ban année la faatu. nee na moom mi ngi dem Gabon 1895 la dem Gabon nee na mi ngi sanc Daaru Salaam 1883 jàpp 1884 Sëñ Fallu Mbàkke nee na moom mi ngi faatu 1968. ak ban année la demoon Mauritanie. mi ngi dem Mauritanie 1903 jàpp 1907. laaj bi ci fiq la jëm mu ni salaatul iidayn mooy korite Tabaski ñaar yëpp sunna mu akkadal lan mooy dalil ne sunna mu akkadal maa hiya dalil. ne yàlla suñu borom remplacé na ab yiw ci ñoom ñaar mooy bisu korite ak bisu Tabaski. laaj bi ci naxu lu jëm mu ni fi'lul mudaari kañ lañ koy binaa. fi'lu mudaari ñu ngi koy binaa si fata bu fekkee dafa jokk nuun tawkid ñu ngi koy binaa si sukkoon bu fekkee dafa jokk kii nuunu inaas. laaj bi ci fiq la jëm mu ni di rukkoo wala ngay sujjóot di jàng alxuraan loolu dañ ko sib lan mooy tegtale ne dañ ko sib. xawluhu sallallahu alayhi wa sallam alaa wa inni nuhitu an aqra quran raaki'an aw saajidan mooy tere nañ ma jàng alquran ci rukon aw sujjóot. laaj bi ba tey ci fiq la jëm mu ni tiim mën a sujjóot julli lu dul benn farata kese lañ ci mën a julli lan mooy dalil bi ci ni kat benn farata kese lañ ci mën a julli. mina sunnati allaa yusalli bi tayammumi illa salaatan waahida summa yatayammamu li salaatil uxraa nee na Abdullah ibn Abbas nee na bokk na ci sunna mooy boo tiimee benn tiim nga julli si benn julli dong waaye neen bul si julli ñaari julli bu fekkee nag si julli ñaari julli nee na bu njëkk ba baaxul waaye bu mujj ba moo baax bu njëkk ba baax na waaye mujj bi moo baaxul. laaj bi ba tey ci fiq la jëm mu ni xutba ajuma xutba bi dafa war gi lan moo koy firndeel lan mooy dalil bi. alxadis anna Abdullah ibn Umar kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxtubu yawmal jumaa qaa'iman summa yajlis summa yaqumu kama yaf'aluuna al-yawm. laaj bi ci naxu la jëm mu ni fi'lul mu'tal mooy lan ak nan lañ koy xàmmee. alfi'lu mu'tal al axiru huwa ma kaana axiruhu alifan aw waawan aw yaa'an. fi'lu mu'tal mooy fi'lu boo xam ne mujj ga rek moo ràgg moo xam dafa ràggee alif wala waaw wala yaa. nuñ koy xàmmee mooy na nga koy yóbbu fi'lu amru bu fekkee na nga kaa yóbbu fi'lu amru mu daal di nekk fataa mu daal di nekk damma naa xam ne kon waaw la lu mel ni udumu tabiba nee na loolu damma la kon waaw la ràggee bu fekkee naa na nga kaa yóbbu fi'lu amru mu daal di nekk kasra nee na kon boobaa yaa la mooy lu mel ni alqis sabakata yaa sayyaadu bu fekkee daal nekk fataa nag nee na kon boobaa naa xam alif la. bii ba tey ci naxu la jëm mu ni fi'l mudaari al mu'talul aaxir la bëgg nga wax ko melokaan yi xaalaatu fi'l mudaari al mu'talul aaxir. ne dañ koy yurfa bi dañ koy rafaa ci damma waaye ne alif gi dañ koy nattale waaw gi dañ koy nattale yaa gi dañ koy nattale waaye des ko nasabkat ci fataa waaye fataa gi alif gi dañ koy nattale fataa gi waaye bu nekkee waaw la ak yaa gi ne dañ koy feeñal waaye ne jasam gi nag ne dañ koy xasaf. waaw kon bu ko defee seen laaj mat na kon dañuy jox suñu abi rek mu laaj beneen groupe bi. waaw kon groupe Miftahul Janna kon ngeen ñëw rek daal di présenté wu incha allah. seen laaj bu njëkk seen naxu lay laaj muy laaj maa hiya arkaanul istisnaa'i fi qawlihi xadara al asdiqaau illaa aliyan muy laaj istisnaa la mooy ay ponkam ci jumla bi mu la jox mun la xarit yi ñëpp teew naan ba mu des Ali la mooy arkaanu istisnaa yi ci foofu noonu. asdiqaaw mustasna minhu la
illa adatul istisna aliyan mustasna. mu ni nga tuddal ko taabi'aan yi ñu ci gën a mag ak ñan ñoo ci gën a doon ay fuqaha. uzkur arba'an min akaabiri taabi'in wa fuqahaa il madina. mu ni taabi'aan yi nga tuddal ko ci ñeent ñoo xam te ñu mag lan ak borom feexi madina yi nga tuddal ko ci ñeent. akaabiri taabi'in fuqahaa il madina sab'a wa hum xaarijat bnu zayd bnu saabit suleymaan bnu yasaar sa'iid bnu musayyib ubaydullah bnu ataba urwatu bnu zubayr. maa mawdu'u ilmu xadiis yi mun la ilmul xadiis la mooy mawduu bi. mawduu as-sanadu wal matnu min haysu al-qabuul wa radd. man xajul xasiida al jaahiliya mun la arab jaahiliya la mooy seen manhaj maam sunu ndaawaye. manhajul xasida tabdaw bil xazari wal bukaayi alal atlaayi wa bixaaya daari al wasfu rihlati wa tariixi wal xayawaanaati shahraay. laaj bi mu ngi leen laaj ci xiraa mun la maddul liin la mooy ab atem ak warse ak xaalu kañ lañu faatu. waaguñ sukkoon fataa jiitu ko hamza topp ci wala yaaguñ sukkoon fataa jiitu ko hamza daa ciy topp. warsu da koy diggu dooman waa fekkee xaalu nag da koy gàttan. dani warse ak xaalu kañ lañu faatu. warsu sama wa tisiina wa mia xaalun mia wa isrun miatayni wa isrun. laaj bi mu ngi jëm ci siira ba tey mi laaj Zeynabu bint Fatima kan ñan mooy borom këram ci ab toftal. Mahamadou Jafar ak Ali ak Awn ak Abdullah. day sàkku nga daal koy firil bayit bii nii mun la ayabnil bara istaxdir barran min adduna fa shibhul afal mulaqa alayhi afa. mu ni la muy ab firim. ibnul bara yow doomu suuf istaxdir ma nga sàkkoo teewal albara mooy set min adduna mooy ci adduna fa shibhul afa mooy doomu mbaam almulaqa mooy bët bu ñu sànni afa mooy àll xale yi ci moom afa mooy lii àll domba afa mooy àll. day laaj mu am ngénte ak tabaski ñoom ñaar ban moo ci gën a feddale maam la mooy seen atta te maam ñaar seen atta yooyu ban moo ci gën a feddale ci ñoom ñaar ngénte ak tabaski. tabaski moo gën a feddale sunna mu akkat la fekkee ngénte nag sunna bu ñu sopp la. mun la munaada woote yii muy waaj wax ni dalay laaj lan mooy ci munaada ak yan façon munaada la. mun la yaa qawmanaa ban façon woote la. yaa Saïd mun la ban façon woote la. yaa rajul ban façon woote la. ak yaa musaafiru ila Tuuba moom it ban façon woote la. yaa xawmanaa munaada mudaaf. yaa musaafiran nakiratu xayrul maqsuuda. xatal kon ne ma ne boobu xatal la yaa Saïd. yaa Saïd. yaa Saïd. yaa Saïd. mufradun alam. naam. yaa rajulu. nakiratul maqsuuda. naam. ci sa soxna nga fase ko te mu ne si régal la mooy àtteem. ne loolu daa aram ah dëgganul
waaw daaru alimul xabir kon moo ci topp. waaw laaj bi ci taarix la jëm mu ne nga tuddal ko ñett ñoo xamee ne ñett saxaaba yoo xamee ne bi ñuy dugg ci lislaam ci Aboubacar lañ jaaroon. Usmaan ibn Affaan wa Abdurahmaan Awf wa Saad ibn Abi Waqaas. mun la mata tuufiya haadaani alxabalaani imam Malik wa imam Shafii. mun la ñaari fuure yi ñaari borom xam-xam yi kañ leen génn àdduna imam Malik ak imam Shafii. al imam Malik ibn Anas mi ngi faatu atum 179. imam Shafii mi ngi faatu atum 204. laaj bi ci sarf la jëm mu ni masdar mooy lan masdar mooy lan te baat yi mu lay jox nga def ko ci masdar soo paree baatu qaatala ak takassara. masdar huwa ma dalla ala xadasa duna zamani nga xam te la xew-xew waate tëru jamono. ñaari baat yi yóbbu ci masdar qaatala ak takassara. qaatala masdar mooy muqaatalatun, kassara masdar mooy taksiiru. waaw laaj bi ci fiqh la day laaj xaaji ndox yi yan la ma aqsaamul miyaahi. xaaji ndox ñaari xaaj la ndox moo xam ne jaxasowut dara ak ndox moo xam ne daa jaxasoo dara. ndox moo xam ne daa jaxasoo dara nag am na ñetti xaaj boo xam ne sooy moo ko soppi ak boo xam ne lu laab moo ko soppi ak boo xam ne li mu dëkk moo ko soppi. waaw laaj bi ci arab la jëm baat yi mu lay jox ay mufrad lañ nga koy yóbbu ci jàmm. baatu xaanutun ak waraqun ak jaybun ak mindilun ak uxtun. xaanutun xawaanitun mindilun manaadilun uxtun axawaatun juyubun jaybun juyubun awraaqun. day laaj la mooy i'raabu alqawmu faazu la mooy i'raabam. alqawmu ismu mubtada marfuun bi damma az-zaahiru ala aaxirihi. faazu fi'lu maadi mabniyun ala damma litisaalih bi waawi jam. alwaawu damiiru muttasil mabniyun ala sukuun fi mahalli rafi faa'il. laaj bi ci taarix la jëm mu ni xare bi ñuy tuddee xurubu ridda xare boobu ñan ñoo nekkoon capitaine yi mooy ñan ñoo ko jiite woon. Ikramatu ibn Abi Jahlin ak Saxaaba ibn Hasan ak Xaalid ibn Walid. laaj bi ci taj wi lay laaj mi laaj la mooy xaaji madd yi aqsaamu madd yan ak yan la. aqsaam madda juróom la mooy madda munfasil ak madda muttasil ak madda aari li sukun ak madda lazim ak madda badal. laaj bi ci wàllum tajwid lay jëm mu ni téere bi ñaan Tuhfatul Atfal téere boobu kan moo ko bind ki bind nu mu tudd ak nga wax ma ñett téere yoo xam ne taalif na ko yu bokkut ak moom. Suleymaan ibnu Husayn ibnu Muhammadin Salbi al-Jamsuuri bil ashayri bil afandi. wax ma yeneen ñett téere yoo xam ne moo ko taalif. Kanzil Maani bi tahriiri hizril amaani Fatu Rahmaani bisari Tuhfatil Atfaali fi qiraati sabi Jaamiu Musarra fi sawaa'idi saatibiya wa durra. seen laaj bu mujj bi mu ni saxaaba mooy lan ak njaboot aluhu boobu tamit mooy lan. saxaaba mu ko xam si daraja Muhammad daa koy doon daa tee si diinam daa fekkee jamono. Ali mooy ko xam si ni mooy ñi am si ni ñoo gëm si Banu Hashim man Xalaabi loolu wax Shaafi'i wal Mutalib. waaw kon boo defee laaj jeex na. Jóob ak sëriñ Masamba Mbàkke di nuyu mbooleem koo xam ni yaa ngi ci jataay bi sëriñ Mortala di nuyu bu baax a baax sëriñ Aliou ak sëriñ Modou Diop mbooleem koo xam ne yaa ngi ci jataay bi rek fàttewuñ kenn gis nañ ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax. kon su ko defee ñi nga xam ni ñoo doon def musa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
sayidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen jullit yi fi teew mbokki lislaam yi nga xam ne dangeen a ñëw ci barab bu mat a ñëw, waaye tamit muy néegub yàlla, waaye fekkee si fi tamit loo xam ne moom rek moo jar a daje, muy jotaayu xam-xam. mu mel ne liggéey bi rafet na lool, am na solo lool itam. li ñuy gën a sant yàlla rek mooy ay gone yu ndaw mën a taxaw di wax ci xam-xam, ay fànn yu xóot, waaye nag ay fànn yu roqee ci xam-xam loo xam ne ku leen gis rek walla nga dégg leen di nga xam ne ñii ñu ñu waajal lañ, waaye tamit ñu ñu tàggat lan. mu tàmbalee ci ñi njëkk a jël kàddu jàng alxuraanu karim ci njàngin wu rafet wu teey te ànd ak sàmmante ak ahkaami tajwiid yeeg lépp lu ñu ci war def ñu def ko. loolu di lu am solo lool. danañ ci déggee ne ñii fi teew ñëpp doon wax léegi ñoo ngi ci yoonu xam-xam, te nag àddina ku fi ne na nga xam ne dangay dox ci am manding nag mooy àll boo xam ne dafa lëndëm lool, bari lool ay ndegment, ay xeeti gaynde walla ay bukki walla ay lu mën ay segg, rab yoo xam ne dañuy fàdde. misaal la loolu bu ñu ko waxee mooy yaa ngi dox ci biir seytaane, yaa ngi dox ànd ak sa bakkan mu lay woo ci lu la neexul, yaa ngi ànd tamit ak sa nafs muy bëgg waxtu wu nekk lu lay lor, waaye nag yaa ngi dox ci biir àddina muy duniyaa. ñeent yooyu nag ku ci dox dama ne xam-xam mooy ngànnaay li nga xam ne moom ci nga mën a doxee seen biir ba gañe leen. àddina kenn mënut a jihaat ak moom ci lu dul danga koo jihaatee xam-xam bu sell ba ànd ak jëfe. bakkan tamit lim lay woo balaa ngaa xam la ca dagan ak lañ ca war a moytu ne ko xam-xam moo la cay gindi. seytaane itam ay pexeem ak i loram ak ay musibaam ay ngaañam balaa nga ko mën a xam dëgg moom ba xam noo koy moytu ne ko xam-xam moo la ciy dimbali. adduna bii nga nekk itam di dox itam fakkas sa li ci nekk mooy ñal yi mooy yoon yu ndaw yi nga xam ne jëmul fenn. yooyu yëpp balaa nga mën a xam lan mooy yoonu mag wi nooy def ba jaar ca ba jariñu, xam-xam moo la ci mën a gindi. kon gone yi taxoon fii di wax ak gone yi leen doon déglu ñëpp rek nañ xam ne lii lu am solo la, ndax jamono bi ñu toll ñi ngi woo gone yi ci yeneen yoo xam ne ay yàq la. ñi ngi tàggat xale yi ci ay théâtre, ñi ngi tàggat xale yi ci leen def ay musiciens di leen jàngal way, ñi ngi tàggat am na ñoo xam ne ñi ngi def di former gone yi ñuy teel a xam na la ñuy bëree, leen def ay mbër. am na ñoo xam ñi ngi tàggat xale yi tamit di leen jàngal ay karaté, ñii ay kung fu, ñi ngi xëccoo daal xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xëccoo gu ne. ñii di ñoddi doomu julli ñii di leen jëme ci sax di leen jàngal ak càcc, ñii di leen jàngal ay kursu, ñii di leen leen jàngal lee. waaye nag xeeti jàngal yooyu yëpp am ci yu bari yoo xam ne dafa xaraam, yoo xam ne day yàq doomu jullit, yoo xam ne tamit day yàq pas-pas, day yàq jikko. lii nag mooy njàngale mi nga xam ne moom nag mooy la dee fi uti tam mën a jariñ. dëgg-dëgg njàng mii nag mooy njàng mi nga xam ne duñ ko rëcc mukk tey, duñ ko rëcc ëllëg. allamani bi anna al ilma nuurun wa nuurul laahi laa yaxtaa li aafi. maanaam xam-xam leer la, te leeru yàlla dee su ko jox ab kàccoor. kon tegtal la ci ni yéen ñi taxaw fi doon wax ak ñi leen déglu ñëpp ay leer yu sell mi ngi balloo ci seen xol, te bu ngeen sëggee gën a góorgóorlu rek da ngeen ci gën a am ay buntu bu baax a baax. kon nag fii leen Sëñ Amar woo di xëccoo yéen àddina, di xëccoo yéen seytaane, di xëccoo yéen bànneex, di xëccoo yéen bakkan, na ngeen xam ne si ne moom mi day mooy ki nga xam ne jamono bi ñu toll moo gën ci yéen, te ëllëg tey mooy gën ci yéen, te luñ nga dox li nga xam ne mooy gën ci yéen.
ndax ab xol la ko defar ba mu set ba laab ba mën a xàmmee njariñ dox jëm ca xàmmee lor mën koo moytandiku dëgg-dëgg loolu mooy li ko mën a jariñ gone yi nga xam ne da ngeen toog fii di dégloo ñi taxoon fii doon wax ni ko sëñ Fallu waxee fexe leen ba bu beneen yoonee ñii moom dañuy jàll ci beneen fànni xam-xam ñii dañuy jàll ci yeneen fànn waaye ay kuréel ñoo war sosuwaat yoo xam ne ñooy taxawaat lii loolu la mbir mi jëriñ dëgg muy lu am solo loo xam ne yàlla nañ ci dëppoo ngërëma sëriñ bi te li ci sëñ Amar naal muy jëriñ doomu jullit ñi yàlla fekk si ko ci ak ngërëmam yi ni ko sëñ Fallu waxee muy xam-xam ba ànd ak jëfe gone dañoo mokkal loolu mooy li sëñ bi wax ne ka naqsi fil xajar seen xam-xam bi day mel ne doj wu tooy woo xam ne dañoo rëdd ca doj wa ba mu wow ca boo demee fekk mu wow mbind ma kenn dootu ko mën a far boo demee ci armeer yi fi bare bi nekk xabru yi da ngay gis xeer woo xam ne dañ ciy bind xabru Baye Njaay Baye Sëriñ Njaay moo ngi faatu atu sàngam ak sàngam ma xool at mu faatu xam ne moo la mag daa nekk moo mag sax sa wajur waaye lay tax nga mën a xàmmee xabru bi moo doj wu tooy woon ko rëdd moom du màgget mukk bàmmeel bi mën naa toxu suuf si tasaaroo waaye xeeroo fa mu nekkoon rek dafay nekk rek moo tax ñu ne xam-xamu gone buñ xamal ci ba muy ndaw boo xaroon dënd ba da nga ko fekk xam-xam ba mu mën ne doj wu tooy waxee dañ caa rëdd ba mu woo ca doj wa moo tax gone yii fii ngeen xamloo nag fii rek ma ta xamloo nag waaye nag ba ngeen bàyyee nag ba toll sama classe gi ba tàmbalee jëm ko di màgget wa mal ilmu ba'da shiibi illa ta'assufan ida kalla qalbu al mar'u wa sam'u wal basar day fekk booba seen nopp dootul mën a dégg seeni bët du mën a gis bu baax seenum xel du mën a jàpp adduna képp ay nekk seen xel su boobaa xam-xam ne dara dootul moo dugg lu ñëw rek day mel ne bilkat bi fawqal maay maanaam kuy bind ci kawam ndox comme kuy rëdd ci kawam ndox saa boo teggee sa loxo rek la nga bindoon effacé wu foofu laay daanale na ngeen xam ne kon fii ngeen toll nii mooy dëgg-dëgg jàng koy xam-xam bi te da ngeen ci sant te góorgóorlu ci baax a baax bu ngeen génne ci mbedd mi bu leen kenn wan luy nur lu gànjaru ba tax ngeen jàpp ne moo gën lii ngeen nekk loolu nag dafa bëri kon yoo xam ne jànguñu ay matériel la ñuy xëccee doo ngay daara yi surtout ñu yelwaan léeg-léeg leen kar ci mbedd yi bu leen faale mënuñ leen miiral li ñu yor dara ay përëm la ak i xànjar yéen yor wurus ak or bi loolu na ngeen ko bàyyi xel baax a baax ay sama baay bu ma jëndee welo beeg téléphone bi sama baay dañu jënd téléphone bu ñuy jël ci kër gaak ay nag ñun suñu papa fii lay toogoo ñu nag yooyu du dara lii mooy dara yooyu du tus sama papa may na ma démb 10 000 ak dafa maa jox ne ma korite gi lii korite lu ngeen am baax na lu ngeen lekk baax lu ngeen am doy na ndax ñi taxawoon fii di wax ci xam-xam dañoo jaay seen nelaw jaay seen bànneex jaay seen lépp doog a mën a am xam-xam bii damay bëgg bu ngeen dajee ñoon ci mbedd mi ngeen xam ne ñun du tus yéenee tus yéenee dara ña nekkoon ci àll ba di taxawaalu ba am ak bànneex ci seen bakkan di leen ko jaay di leen jaay ay addina di leen jaay ay montre ndax gone yi Sëñ Fallu li ñuy jaayante dañ ko xam loolu ci la ñu xëccee seen morom dañuy am ab dong di ko jàng mu jékki-jékki daal di bàyyi fekk la ko bàyyi loo moroom moom donga moom day ci mbedd mi moo yàq ma xelam moo tax gis nga ñi taxawal ci mbedd mi di jaay lu bëri matériel bu leen utal sama baay daa jóge réew mi li la may indil sama lii ba sama lii ñooñu tey doo fi gis kenn ñi seen bàyyi jébbal daara ji jébbal leen seen amar mu sonn ci ñoom guddee ba ci suba ngoon ñooy taxaw fii te gone googu di leen jaay addina bu doxee ba dajeeg yéen daf leen ni ñee ndax xam ne li ngeen nekk dëgg-dëgg mooy mbir mi kon fii ngeen ko jàpp foofa la te bu leen bàyyi mukk te nga xam ne fii rek mooy yoon wi li fi yéen jaar daal xam leen ne bunt bu ngeen fëgg dee tijjeeku te bu leen am dara lu ngeen tiit seen addina xam-xam daal mooy mbir mi ku jaay ci xam-xam yaa ngi ci mbir ma ku jaar ci xam-xam nag lépp loo nekk rek xam nag réer la ñoo ngi jéggalu baax Sëñ Amar di sant ci jotaay bi ni mu tëddee di nuyu mbokk taalibe yi fi teew yëpp ñaan yàlla mu defuñu ak digg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla boo leen jéggal xam naa kàddu yi jota jàll jotal nañ sëkk ba tax na buñ ci yemoon mu doy xëy na sëñ Ami dafa sàkku ñu yëkkati kàddu waaye mënoon naa bañ a am sax ndax li jot a jàll wax dëgg yàlla mate na liñ ciy sànni ci kàddu nag mooy li ci jëkk mooy sant ko moom sëñ Ami ci boppam sant ko bu baax a baax a baax ndax gone yi taxawoon léegi liñ fi feeñal ci xam-xam
ku ne xam ne gone ak ni mu bindoo faw dañoo sonn ci ñoom coono bu rëy lu mel ni soo ko mën a feeñ. sëñ Fall wax na ko léegi yitte ji mu jox liggéey bi wax dëgg yàlla yitte ju kawe la kon ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko te aar ko te gën ko cee may ay ndam bu baax a baax ba fañ ko yéenee eggale mu eggale ko fa kawe njortam. beneen bi ci des mooy ginnaaw lii li ñuy filmer di ko jàllale képp koo xam ne yàlla dogal na xalset naa seetaan wala mu déglu kàddu yi ñu ngi koy woo ci liggéeyub alquran ak liggéeyub xam-xam ndax wax dëgg yàlla lu mel nii ci am valeur ak am mustawa bu yëkkatiku wax dëgg yàlla lim woon a soxla ci ay jumtukaay yëpp war naa yebb ndax jullit rek la koy defal. kon képp koo xam ne xalset naa déglu kàddu gi te muy defkatu lu baax ak fu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi koy tegtal liggéeyu yàlla bi nga xam ne ku ci def aw ñaqam incha allahu dana sakkan te it bu ëllëgee yàlla dana la ko fay. kon loolu ñu ngi ci lancé appel rawatina waajur dongo yi ñu gën a jàpp ci liggéey bi ndax xam-xam bi am na solo ak njàngale mi waaye dafa am geneen wet goo xam ne madda la mooy matière boo xam ne ñoom faaw ñu nekku ci daal ñoo ci mën a jàppale ñu nekk ci biir. kon ñu ngi leen ci woo bu baax a baax xale yi it ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ne ñu gën a góorgóorlu ni ko mbokk mi waxee fi ñu teg seen tànk fii la tey ci kanam tuuti danañu xam ne ndaxuñ leen danañu xam ne liñ defoon ci daawa ji su luñ fi mën a jëlee maanaam daañu rëccu ne bu ëllëgee fekkoon démb la woon daañu ñëwaat gën a yokk suñ pësteef. ñu ngi leen di ñaanal yoon wi ñu soobu yàlla buñ ko wàcc tey ndawi jullit ñëpp ak képp ko am doom ñu ngi lay soññ ci lu mel ni nga taxaw ndax lii rek mooy dëgg. yal na yàlla defal dégg ak topp yal na yàlla gërëm jataay bi bi barakatul quraanil karim fan yu mit gi yi ñu nekk nga xam ne moo gën a tedd ci ramadan yiw yu mu ndàmboo yal na ko yàlla sotti ci jataay bi yàlla boobu ñu ëmp wa ma zalika ala allahi bi aziz wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. kon asalaamaaleykum mbokk yi niñ ko waxee woon rek ñu ngi yëkkatiwaat suñu kàddu jéggalu waaye ci turu alhaaji Mouhamad Fadal Gaye lañu yëkkatiwaat suñu kàddu ñaareel gi muy kàddu yi cant ak soññe ak njukkal yoo xam ne dafa jóge ci moom waaye jóge waale ci ay kilifaam yi ci kaw sëriñ Aliou Gaye mi mbokkal sëriñ Abdoulahi Gaye ak sëriñ Baye sëriñ Gaye seenu kilifa yooyu nga xam ne ñoom ñoo ànd liggéey bi saa su ne kàddu yi cant ak soññe ak njukkal yu bàyyi ko ci ñoom jëm sëriñ Amar di wax rek ne ñoom de ñu ngi koy sant bu baax di gën a feeñal seenu cofeel ak seenu ñeewantu ak seeni yéene ci sëriñ Amar ndax ñu ngi koy sant bu baax ci liggéey bi rafet gi nga xam ne rafet na ko ak liggéey bu sell gi ñu kontaan ci am ci mbégte lool mu sëriñ Fallu mii am ci moom itam yéene sax ba dippit ndëgën si daaw ba léegi mu ngi bëggoon rek fu daara ji gën a yaatoo ci kër goo xam ne da koy mën a jënd pàkk bu mën a jënd da ci def ndànk-ndànk ba daaree xam-xam ji taxaw wala bu loolu yéexee ba yéex pàkk kër goo xam ne day mën a yaatu mën a am sécurité mën a silwise pour ñu mën koo luyowaale dongo yi mën cee nekkaale daara ji di fa nekkaale ngir ma gën a yaatu di gën a si daaw ba léegi loolu mooy seen yéene loolu mooy seen yitte te itam loolu su ko waxee nag maanaam ñëpp mees na koo nangu ndax ñoom daara ji bañ ko xamee ba léegi liggéey bi noonu lay doxee conférence yi daan am yëpp dañ fi daan dem ñun ñi di ko teewee muy liggéey bu am solo boo xam ne xale yi dañ leen di jàng alxuraan karim alxuraan rafet di mokk tajwid beeg lépp rek maxaarij beeg yëpp rafet lool yi xaay yëpp ñëw waaye ñu taxawu leen saytu leen ci xam-xam ba am na ñoo xam ne majalis bi mën nañ mas nañ cee génn am ñaari at ci al azhar def bac loolu it bu fekkente ne daara ji dem na ba gën a am barab bu gën a féex barab bu gën a yaatu dana tax daara bi gën a def mooninam ba liggéey bi ñu taxawal nii muy ma jaayise bi su ëllëgaatee ñu mën koo defee foo xam ne fu gën a yaatu la léegi dana am solo lool loolu it Alaaji Mahamadou Fadal mi ngi ciy tàllal loxo ñëpp di ko ci bàyyil xel nee na képp ne ko ci ñëpp jàppale yéen a ju mu am la ngir fas yéen a taxaw ci daara ji wutal ko pàkk boo xam ne dañ koy dafa spécial daaree xam-xam waaye it balay loolu ñu wutaale kër gu yaatu goo xam ne dana gën a mën a yaatu ci dongo yi am ay tëddukaay am lépp rek bu doon dañ koy luye sax wala gu ñu àbb sax waaye loolu daal mooy yéeneem ji nga xam ne yéene ko ci daara ji ngir bëgg daara ji dox loolu yi dafa wax joo xam ne da ko yóbbuwaale ñu suñu daara yi man de suñu yéene àgg na ci daara ji yéene joo xam ne bu ñu ko mënoon tey jii danaan bépp suñu daara bu nekk fii ci koñ bii na collaborante ak daara yi si Mamadou Lamine Gueye si Abdoulaye Oumy Gueye gi ndax ñun liñ man mooy jàngal xale bi alxuraanu karim fas yéene koo taxaw mu mokk alxuraanu karim
beq ko bind ko kaamil waaye nag liggéey bu alxuraan dafa diis mënoo koo boole liggéey bu xam-xam day xam boo xam ne day am foo xam ne fu xale bi xasee àgg yow sa kàttan day bëgg a jeex ci moom soo gisee kenn koo xam ne mën na la koo formel nag sóobal na ko ci yoonu xam-xam mu mën a jàng xam-xam fànn yépp am xam-xam yaru ci diine boo liggéey mu nekk exemple nekk koo xam ne ni kuy nit ñi mën a jariñoo la kooku dafa am solo loolu mooy finition ci liggéey bi kon nag daara moom ñaar tànk lay doxee kii nekk ci wàllu alquraanu karim bi kii nekk ci wàllu xam-xam bi kon lii daa jàpp gi sin daar yëpp la war waaye jullit ñëpp la war daaree xam-xam yi ne am ci dëkk bi nga xam ne xam-xam spécial moo koy tax a jóg xale ba fa dem ñu dugal la fa jàngal la xam-xam li ñuy wax si mbun mbàkk jóomi xam na ko tax yëngu ci jàngal te xam nay daara jàngal la xam-xam toppaat ci alquraanu karim mu gën a leer joyantewaat ci alquraanu karim fa foofu mën a jiyee ko dem ci bitim réew ñu nawloo daara xemem la ci daara loolu dafa am solo waaye walif jàng bind kaamil rek la ngay ma def mooy dem jàngale ji alxuraan ngay ma def mooy ilaa léeg-léeg jombale ngay métier yu bari bari ndax xamugo wàllu xam-xam loolu yi ñaanaa liggéey bu yàqu la man naka jekk lu laa mos a gëm buñ sañoon xale bu génn ci daara bu daara paree ci yow rek da ngay nekk modèle fu ne rek da nga fay nekk modèle da ngay mën si nekk ci imam bi mën a nekk ci mu la rek mën faa nekk rek loolu tàggat moo koy def tàggat bi nag mooy dafa nekk ñaari étape tàggat bu njëkk bi mooy tàggat bi ñuy def ci daara yi ñun suñu daara yi xale yi ñu ngi mokk alxuraanu karim di ko tari di ko naafile di bindi kaamil waaye njàngum xam-xam bi moo des dañuy njàngantu rek waaye jànguñ dëggantaan ku ci jàng ñett téere daa dem làmb ji leneen balaa nga am ñettaat fët la nga jàngoon suñu waxee nga jaaroon naa ci daara xale dafa laaj ñu jàngal leen tey diggante bi yàggut ñetti at gën ngaa néew ñeenti at xale yi jàngal ni ñu jàngal alxuraan karim yoonu xam-xam de daal di gaaw lool ñu mën a am xam-xam bu wér am yarub diine nekk xam dara xàmmee bu wér mën a jaxasoo tubaab yu ñuul yi mën a soppi si réew mi jëme ko ci yoonu yàlla gërëm loolu suñ daar yi maa ngi leen ci woo suñu Alaaji Fàllu Gey mi ngi ci woo suñ daar yi di jéggulu ci kàddu gi mooy cant yi nga xam ne sant na ko suñu Amar di woo mboolem koo xam ne ab julit nga buy liggéeyal yàlla bu yaakaar maan yàlla am loo ma liggéey bi yàlla baa ngi nii ñeen taxaw ci daara ji ma am barab boo xam ne bu af la bu yaatu boo xam ne daara ji xajoo na fa jaamukaay yàlla xañ na fa mbaarum conférencier moo xam ne sax lu mel ne dañ ko fay def ba liggéey bibliothèque boo xam ne téere bu waaye soxla boo ñëwee fekk ko fa ndax suñu Amar am na yitte ji toll nañ ci wàllu téere kon liggéey baa ngoogu ñu ngi ci woo julli ñëpp di jaax taxawal fa suñu kàddu ndax waxtu wi jot na wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu suñu Fàllu daal moom yëkkatoon kàddu yi li ci jub rek ci moom la lu ci dëng rek ci man mii sama xel mu gàtt ak sama xam-xam mu ñàkk soloog sama ndof ak yëpp moo ko waral kon ñu ngi jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim mbokki julliti mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan moo xam ci biir Sénégal la wala ci bitti Sénégal ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nga xam ni moo gën a mat gën a sell gën a laab ci nuyoo yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen ndokkeel bu baax a baax tey ndokkeel suñu bopp ci weeru màgg wi ñu nekk xam naa ni kàddu yi nga xam ni jot na fi jàll kàddu yooyu doy na sëkk waaye day loo xam ni yëkkati kàddu soññ suñu bopp soññ xale yi day loo xam ni mënta ñàkk waaye su ma doon a ñàkk dañ koy def su ma doon a ñàkk dañ koy def kon sama kàddu ci lim jëm rek mooy soññi sama bopp waaye soññi xale yi ci ñu gën a góorgóorlu gën a farluwaat gën a laxasuwaat ci yoonu xam-xam rek ndax àdduna xam-xam amul dara lu ko gën ci àdduna moo gën àdduna ak lu ci biir kon loolu rek moo mat a jàpp rawatina ci ndaw li mu war a yittewoo war koo sonne mooy yoonu xam-xam rek la war a sonne xam ni moo ëpp solo ëpp njariñ ci àdduna kon maa ngi leen dénk bu baax a baax ngeen góorgóorlu ci xam-xam doy na rek ma wax leen njariñu xam-xam ni sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni moom la yàlla yónni mu gën ci li yàlla sàkk moom de sunu boroom ci alxuraan
amul fenn fu mu ko waxee ni ko yow yonent bi ñaan ma lu dul xam-xam waxal ni yow mi nga xam ni yow laa yónni ñaan ma xam-xam waxul rabbi zidni ilma. kon li nga xam ni moom la ko sunu boroom wax ni ko ñaan ma ko mooy xam-xam rek. kon loola kon dañ cey dégg ni kon xam-xam lu am solo la, lu màgg la, lu foor la. tax na ba bépp jaam bu ne war na cee sonn, war na cee góorgóorlu, war na ko jéem a xam. daana wax naan moom sallallahu alayhi wa sallam su amee benn bis boo xam ni nar naa koo fekke te bis booba duma ci dollee ko xam-xam, bis boobu yàlla bu ma ko fekk. bis boo xam ni jant bi dana fenk te bis booba naruma ci dollee ko xam-xam, bis boobu yàlla bu ma ko fekk. kon nga yëg ni kon xam-xam mooy ëpp aw yiw, moo gën ci àdduna. ba tax na nit ki war na ci sonn bu baax a baax. xale nag amul dara ci àdduna lu mu war a def lu dul jàng, rawatina gannaaw bi nga xam ne wattu na alxuraan mokkal ko, amul dara lu mu war a def lu dul jàng rek. jàng rek la war a def mu jig ko, mu jariñ ko. lépp lu mën a nekk lu ne du ko amal njariñ, da cay nekk rek ndax mënul dara. jàng rek la yàlla programme ci diggante boobu, programme bi nga xam ne yàlla doxal na ko fi mooy jàng rek la man muy loo xam ne moo koy jariñ. nga yëg di xale yu baree bare gannaaw bi ñu wattoo alxuraan ba noppi ba am fukki at ak ñaar wattu alxuraan ba noppi ba ñuy am juróom-ñetti fukki at, soo génnee ci seen dund fukki at ak ñaar yooya ba ñuy am juróom-ñetti fukki at doo yëg ci àdduna lu ñu jàngaat. amul dara lu ñu jàngaat. fukki at ak ñaar lañu am mokkal alxuraan jeex na. yenn saa yi gis xale boo xam day jaar ci daara mokkal alxuraan fukki at ak ñaar daal di ñibbi, mu toog lu mat fukki at nga gis ko fu ne dana fa jaar. dugg naa fi école, am na fu ma daan jàngi bàyyi naa, dawal naa fi lii, def naa fi lii, lenn lu ne dana ko lim di def na ko. kon nga yëg ni kon la mu war a def la deful rek, mooy jàng la war a def te defu ko. jàng bi mu war a def da koo deful. moo tax kon lépp lu mu dugg lu ne mën naa bañ a am njariñ. kon li ma dee dénk xale yi mooy ngeen gën a góorlu ci xam-xam, gën cee sonn, gën cee laxasaayu bu baax a baax. xam ni bis dana ñëw boo xam ni lu waaye jëngul woon dana ko réccu. te damay faral di wax ni xam-xam njariñu xam-xam ñett nit ñoo ko xam. ñett nit ñoo xam njariñu xam-xam. ñett nit rek ñoo xam njariñu xam-xam. mooy ki nga xam ni dafa jàng xam-xam ba noppi ba xam liy caf kay xam-xam, kooka xam na njariñu xam-xam. ki nga xamee ni dañ koy yor ci bàmmeel ba mu dugg ci biir bàmmeel ba malaayika ñëw di ko laaj, kooka xam na njariñu xam-xam. waaye ki nga xam ni waajuram dafee nekk am mbooloo lool, xëy bis waajuram wan ko ginnaaw mu toog ca jal ba te xamul lu mu leen wax, kooka xam na njariñu xam-xam. kon ñett ñii rek ñoo xam njariñu xam-xam. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajmain. ama badu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare. xam naa wax ji jeex na, feeñal suñu ngërmande rek la ñuy def ak suñu cant. ndax léegi maa ngi yër ay bayit ndax barab bi ñu nekk ñun ñi fi faree lii moo doonoon suñu hadaf, moo doon suñu jubluwaay ci barab bi. def fi barab boo xam ne day nekk daara, nekk jàkk, julli yi di fi dajee di jaamu yàlla, di fi jàng xam-xam, di fi tasaare leer.
loolu moo doon suñu jubluwaay ci barab bii sëñ daara yi fi dëkk ñoom Ahmad ak sëñ Fallou mi sama rakk nekk ci place bi ñoom Mortala Jàng man ñii la jàpp ni ñooy lampi koñ bi ndax li doon suñ jubluwaay moo doon loolu ci koñ bi ñu ñëw dimbale ñu ci kon ni yéen dana leen sant bu baax a baax a baax ndax da ngeen a taxaw suñuy taxawaay suñu tànk ngeen taxawee waroon nañ fee nekk di jàngale di jubale ni ko Sëñ Tuubaa bëggee waaye yàlla na tooñ ñuy dox ay doxkat waaye am na ñu fi nekk nag di dundal barab bi kon barab bi dund na ci yéen a ko dundal kon loolu lañ ci sant yàlla bu baax a baax ba Sëñ Tuubaa di wax ne waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi al fikrata wa tafahumi wa maskana al irsadi wa ta'limi wa maskana taswibi wa tafhimi boobu barab yu mel nii moo taxoon muy wax def ko barab boo xam ne barabu jàngukaay la dëkk bi barabu jubal nit ñi la jubal doomu aadama yi barabu gindi doomu aadama yi kon barab bi loolu taxoon ñu bëgg koo taxawal mu taxaw ngeen ñëw taxawal ko yàlla yàlla fay leen aw yiw yàlla may leen wér te may leen xam-xam bi gën a yokku lépp lu ngeen fi jàngal yàlla ko yàlla barkeel allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. xam naa mbir yi leer na ba pare xam naa day wax ki nga groupe bi nga xamee ne ñoo jël 3e muy Miftaaxul Janna waa Miftaaxul Janna ñoo jël 3e. ñi nga xamee ne ñoo jël 2e mooy Taysir Asir 2 ñi jël première Daarul Alimul Xabir Daarul Alimul Xabir sëñ Alxaaji Fàllu Gay moo leen jox seen neexal sino tara Gay mam ko su bakay Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.